xel neexul parce que am na seen xel neexul parce que da ngeen a jàpp ne que carrément yéen instant bi toll ñi ngeen jàkkaarloo nii xale yi ngeen leen di jàppee noonu xale yooyu dañoo am jabar am ay doom am ay sœur am lépp am liggéey am lépp taxaw juste pour defar Sénégal ngeen leen non du ci dal parce que yéen tey instant bi toll nii bu ngeen bés bu ngeen commencé dund muy neex ñun ñàkk nañ te seen wàll dafa wëy seen wàll dafa wëy xoolal ma waa ji mbaamu xuux bi naa ma kañ ngeen di arrêté politique Seydina Mohamed moom moo nekkoon le plus grand politicien du monde tubaab bi sax référence yi moom lañ koy jël ci politique politique c'est l'intérêt de la cité lépp luy def kenn ku ci nekk bu am lenn lu mu manqué loo xam yow instant boo dee yàlla dina la ko laaj lan moo gën a meilleur politique loolu lan moo gën a meilleur politique loolu kon gars yi nañ leen dellu si waat suñu xelwaay ñu xam ne carrément ñi fi nekk nii seen i poste bopp ñoru leen Sénégal kese moo leen ñor Sénégal kese moo leen ñor les mécontents yi nga xam nag ñoom moom chaque jour dañuy mer bu ñu wàññee paas yi ñu ngi xool lan la ñuy xool pour jëm ko def parce que El Malick am na lu mu waxoon jël militaire yi yóbbu leen am ñuy poser question lan moo tax militaire ñi naan non chauffeurs yi tamit ñoom tamit chauffeurs yi man lenn moo ma jaaxal mooy man seen nu mu tudd sax seen kii bu ñu def seen waxtaan bi ñu def bi ngeen leen laajee ne leen carrément El Malick li mu def ak yéen lu tax ngeen di yokk paas xam nga ban prétexte lañ joxe nee nañ parce que bu ñu yóbbee nit ñi bu ñuy ñibbisi vide la ñuy ñibbisee parce que bu ñu ñibbisee vide bu ñuy dellusiwaat client yi vide loolu dañuy perte léegi ki nga xam ne moom da nga koo jël yóbbu ko paasu alem mais kon kay bu fekkee ne paasu retour la moom moo la koy joxeel moom ndax moom moo la war a joxeel paasu retour yow koo xam dafa dem pour tabaski yi toog dëkkam tabaski yow nga jël kooku nekk carrément par force moom moo la war a jox essence bi nga xam moom ngay retourné waatee Dakar waaye ñii neexul gars yi neex ngeen chauffeur yi yëpp ngeen ñu mënta weesu yéen Bamba boo ma ko waxatee ma tëb la mbal de xam nga Bamba la xam ku mu doon nii exception son naissance Diomaye boo ma waxatee da ngaa noo Pape Djibril Fall ma noq la de nga jéggal ma kii mooy yabaate yow ma ngi noonu merci ki nga xam ne mooy El Malick ministre du transport et des infrastructures terrestres xaw ma ak aérien ak fu mu ko neex El Malick doxalal dëkk xale moo ko yor barke alxuraan amoon looy wax ak ñoom man bu ma nekkoon ministre boobu noonu man ma nekkoon El Malick du ma waxtaan ak yéen téye ngeen seen i paas nit ñi amul lu ñu tukkee ñoom ñi ngi am 20 000 francs war a jënd seritier wala def lépp yow nga ne da nga leen di fayeeku 20 000 am na koo xam ne xam naa ko 22 000 la fay Saint-Louis la doon dem te xam nga 2 000 pour lan la woon sac au dos bi mu yoroon barke alxuraan moom lañ ko fayeeku te mënutoon a bañ a dem mënutoon a ñàkk dem parce que dafa war a dem tabaski ji seen kër léegi nag kooku nag nga def lan kooku noonu nga ne da nga koy fayeeku 22 000 mu dem ndeysaan El Malick ñëw indi kaar yi def 5 000 francs 4 000 francs 9 000 francs kaar yoo xam ne ñun ñoo ko moom ñun Sénégalais ñoo ko moom Dakar dem dikk ñoo ko moom waa Macky Sall dañoo foog ne ñoom Macky Sall moomoon Dakar dem dikk moomu ko te ngir yàlla yonent bi ministre bi dañ lay ñaan benn affaire man boobu dama par personne dama lay ñaan dama ne Dakar dem dikk yi Kaolack 10 000 francs man 15 000 laa fay El Malick dañ lay ñaan benn affaire yow yaa ministre du transport lépp loo xam ne état bi moo ko moom muy TER bi wala muy BRT bi BRT moom mat na parce que BRT bi vert jaune rouge lañ ko def balaa waa jël leen li nga xam ne moom mooy Casamance 30 000 da ngay xool lii Casamance 30 000 lii jaadu na yow lii boo ko lekkee jox ko sa njaboot sax yow war ngaa mën a tiit bàyyi la ma kon ne foofu noonu El Malick ngir yàlla ak yonent bi dañ lay ñaan Dakar dem dikki marron beige bi dindal ñu ko defal ñu ko vert jaune rouge jël leen lépp luy moomeelu Sénégal ngeen peinture ko vert jaune rouge def ci gaynde gi Sénégalais yi xam ne lii ñoom ñoo ko moom du moomeelu lu état bi moom muy les Sénégalais ñoo ko moom peuple bi ñoo ko moom def leen ko vert jaune rouge ngir yàlla ak yonent bi loolu man maa leen ko ñaan jottali leen ma ko El Malick nee nañ ko lépp lu Sénégal moom même bâtiment yi nga xam ne sax administration yi nga xam sax ci état bi la bokk lépp def leen ko vert jaune rouge peinture leen ko vert jaune rouge dëkk bi na fees ak vert jaune rouge parce que suñu yëf la ñun ñoo ko moom bu kenn jël sa couleur di ko ci def
bu kenn jël couleur Pastef di ko peinture fenn bu kenn jël couleur Pastef di ko peinture fenn bu kenn jël couleur waa boor bële di ko def fenn Abdoulaye Wade dafa def ñëw def jaune bleu non PS dafa ñëw def vert blanc xaw vert rouge vert blanc la woon PS Abdoulaye Wade ñëw def jaune bleu Dakar Dem Dikk yi Macky Sall ñëw def ko marron beige ñun ngalawaay ñun Mbour Diourbel 7000 ci yàlla ñun ngalawaay xam ñoo doon toog muy dox ñu ngi commencé mer parce que ba tax ñu commencé mer parce que la woon moo woon ni la ñu bëggoon mu am moo amatul li nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne tey carrément lii lañ war a def loolu moo fi jeex kon rupture am na ñun dañoo war a bég dañoo war a kontaan son excellence tey exemple yaa ngi moom la Sénégalais nekk carrément yéen li ngeen doon wax yow ak Seydina Ousmane Sonko gëm-gëm bi ngeen amoon pour tey exemple lépp lu Sénégal moom ngeen delloo ko Sénégalais yi wala lépp lu ñëpp bokk ku ci nekk jot sa wàll wala lépp loo xam ne yéen a koy doxalee capitale yéen sa micro s'il te plaît wala lépp loo xam ne tey exemple état moo ko moom ngeen xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom ngeen delloo ko si gaf ak Sénégalais yi yéen a ngi jël yoon boobu noonu 3 mois et quelques ngeen fi defagum di wane ay changement yoo xam ne man boog dal na sama xel barki alxuraan képp ku leen di juger naa fekk la parce que man mënuma concevoir nit koo fal pour 5 ans yow nga bëgg ko def fi 3 mois nga bëgg a ñëw ne da ngay def état des lieux waaye da ngay def bilan ban bilan fii mënu leen fay def bilan suñuy 5 ans fekk jeexul mënu leen fay def bilan fi may tëjee mooy jox gaa yi kàddu bi waa Pastef am na ay mairie yoo xam ne liggéeyuñu ci beneen boor bi la ñu bokk mairie yooyu liggéeyuñu préparer leen locales yi préparer leen législatives yi ñu am majorité à l'Assemblée nationale bépp loi boo xam ne sénégalais yi bëggoon nañ ko teg ko ci table bi ñu mën koo voter fépp foo xam ne mairie moo fa nekkoon nga xam ne mairie Pastef nekk fa wala patriote nekk fa ñu fexe faa teg ay maire patriote comme Bilal Diatta bi nga xam ne moo nekk nord Kër Massar Sud wala Birame Souleye bi nga xam ne moom moo yore fële Thiès xaw ma ci ban côté xaw ma Thiès nord la xaw ma ak Babacar xaw ma nan ñu def ni ñooñu pour ñu mën a liggéey Sénégal il faut que ñu am ay députés yoo xam ne dañuy xam li leen yóbbu assemblée nationale pour ñu defar Sénégal moom il faut que mu am ay maire yoo xam ne dinañ xam ne carrément ñun kat population bi moo ñu fi teg kon foofu ñu liggéeyal ko foofu laa amoon lu may tëjee ma ñëw bàyyi gars yi ñu. en fait lii lañ soxla quoi président bu defee lu extraordinaire gars yi jël ko teg ko si table waxtaanee ko mais.